ci sànni benn kàddu bu gàtt rek. waaw mooy dafa ne waruñu yombal yëkkati mbalaanum kiiraayu Ousmane Sonko. biñ koy def ci Khalifa Sall booba am na ku ne bu lii jàllee leneen dina ñëw te kenn du ci man dara donc li am solo tamit moom mooy nga xam ne li may mujj wax rek mooy tudd nga tamit beneen expression bu ñuy wax la banalité du mal. dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Hannah Arendt. Elle a étudié le totalitarisme dafa ne l'expression banalité du mal ne peut se comprendre que par une façon de décrire les routines par lesquelles ceux qui recourent à la violence comme ceux qui en sont les témoins mettent en suspens leurs convictions morales et renoncent à l'examen de leur engagement pratique personnel. képp ku mën a fekkee lu ñaaw képp ku lu mën a dégg lu ñaaw waxoo ci képp koo xam ne danga naan sama yoon nekku ci ndax dalul ci man di nga dem ba miin musiba te dal nañu. ce peuple là est en train d'être abruti et abattu parce que brique bu ñu yónnee nit mu dal ci kaw ne dat mu amul benn yoon laa ko xool barke Serigne Saliou ñaarul billahi te daf ma bett parce que man je ne regarde jamais les trucs violents mais daal bu ñu gaawul ci sunuy ndaw vous verrez pire encore.